ألف لام ميم. ñu ndokkeelaat ñëpp nag di siyaarawaat ñëpp di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala bis bu màgg bi ci suñ kanam ñu dëgmal ko muy bis bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim woote képp ko woo xëy ni mbégteem sa mbég la nga santle ko ci yàlla muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar yàlla ko fekk jàmm te yàlla dafa nu kattan gu ko ci mën a santle yàlla te duñ ci def yàlla nungul na ko. suñu bayaan nag mbokk yi tey dañ koy andi rek jëmale ko ci tey xew-xew jamono mooy lan li nga xam ne bii woote nañ ko ci gaaw bi ñëw ak dibéer ji wala dibéer ji ak gaaw bi lu jëm ci njëmbatum garab ci Sénégal gépp waaye nag ñu tànn tey dëkk bu sell bee de Touba jagleel ko jaare ko ci yoxoy daayira bii di tudd Touba ca kanam te ñëpp gis seen taxawaay ci dëkk bu sell boobee di Touba waaye mu ràññiku ca lool njëmbatum garab ñoom waa Touba ca kanam ak di yar ay garab yoo xamante ni garab yu ndaw la ba wutal ko tool bu yaatu boo xamante ni bii teg fa ay nit ñu koy saytu muy liggéey bu am solo boo xam ne bii donte la ci wàllu état ñoom ñoo woote loola waaye day mbir moo xam ne bii mbokk yi njëmbatum garab dara gënu ko ëpp tuyaaba ci ab jaam jëmbat garab rek yàlla dogal la nga jëmbat garab ga donte la jëmbat nga ko sax la nga ca doon séntu amoo ko ci waaye jëmmi coono bi nga ko ci sonn rek yàlla da la ciy fay rawatina nga jëmbat ko garab gi dem ba màgg di amal njariñ jullit yi. xadis bi yonent bi wax ni bokk na ci li nga xam ne bii nit ki bu faatoo tuyaaba ja da koy fekk ca bàmmeel bokk na ci lam waxan mooy nga jëmbat fi ak garab bàyyi ko fi jullit yi di ci jariñoo la fekk garab gaa ngay dund moo xam ker la moo xam ay xob la moo xam am xas la moo xam ay reen la moo xam meññet la moo xam soccu la sax bu ca jullit yi dàgg di ko soccoo yow fa nga nekk ci barzaq tuyaaba jooje da la fay fekk. te alquraanu karim suñu borom bi subhanahu wa taala ci wàllu njëmbatum garab rek wala garab jëmbat rek da ci indi ay ayat yoo xam ne bii ñun ñëpp ñoo ngi koy jàng nag guddeeg bëccëg te loolu nag war na soññi ba tax ñu bàyyi ko xel kenn ku ci nekk sa kemtalaay kattan nga koy def waruñu toog sax ba mu mel ni état bi day jóg di ci soññee kenn ku lay jóg déedéet jamono yu nekk kenn ku ci nekk war nga koo def ak jaamu yàlla ndax jaamu yàlla du julli rek ak woor rek ak natt asaka ak aj màkk déedéet dafa am yeneen yoo xam ne bii ay jaamu yàlla la yoo xam ne bii julli bi loola daf koy jariñ bokk na ci aay yi nga xam ne bii suñu borom wax na ko fi mu wax na afara aytum ma taxarsuuna a antum tazraunahu am nanu zariun moo nekk suuratu Waaqia ak li suñu borom bi wax ni ci ba tey ci alquraanu karim fa anbatna fi bihi jannatin wa habbal xasidi wa naxla basiqaat laha tal'un nadid risqan lil ibad fa ahyayna bihi baldatan mayyita surtout xaaf la boobu nekk bari na ay ayat yu bari yoo xamante ni suñu borom di ciy tegtali rek jëmbat ak ji garab ji lu ñu ji ni mu amee njariñ ci ab jullit waaye njëkk jataay bi day bayaan te dañuy tënk rek loolu doy na ci xañ na tegtal ci alxuraan ni mu soññee ak suñu borom ni mu waxee ci lu jëm ci jëmbat garab waaye sallallahu alayhi wa sallam mi nga xëy bii yàlla moom lañu digal nu topp ko te lu mu wax yàllaa ko wax dafa wax benn xadis bi Anas ibn Malik moo ko solewoo radiyallahu anhu mu ni yonent bi alayhi salaatu salaam wax nañu ma min muslimin yaxrusu min xarsan aw yazrau zar'a fa yakulu minhu tayr aw insaan aw bahima ila kaana lah bihi sadaqat wa saada fi riyaati muslim
wa ma suriqa la minhu sadaqa ila yakun sadaqan. mu ni yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ni amul benn jullit boo xamante bi jëmbat garab gu mën di doon wala nga ji loo mën di ji nga ji ko bi nga ko jëmbatee yàlla dogal mu màgg garab ga ba am ay doom wala boo jiyee njiyeef gi yàlla def ci la ko soob mu màgg ba nga mën caa jariñu nee na ba mu am loo xam ni njariñ la nga xam ne bu amee njariñ amul kenn ku cay lekk te loolee mu ca lekk du doon ab sarax yow jullit bi yow ma ko fa jëmbatan. naka noonu picc moo xam ne bi sax naaw na ba lekk ca loolee nga jëmbatan moo xam garab ga la wala la nga jiyeen moo xam gerte ga la dugub ja yañu ji yëpp wala sax aw bàyyi ma joo xam ne bi dafa rëcc wala mu dox rek ba lekk ca loolee nga jiyeen wala la nga jëmbatan nee na loolu lépp yow jullit bi ab sarax da nga cee am tuyaabay sarax. beneen hadis bi ci muslim riwaayat muslim moom daf caa yokku sax moom muslim buñ ca sàccee dara sax boo jiyeen sa gerte wala nga jëmbat sa mango wala garab gu mën di doon ñu sàcc ko sax nee na loola yow jullit bi loola ab sarax nga ciy am. kon loolu dara gën koo màgg dara gën koo kawe ci ay jaamu yàlla yoo xamante ni bii ëllëg yowmal xiyaam loolu lépp danga ko fay fekk mu yàlla subhaanahu wa taala tegal la ko fa muy njëriñ yu am solo. kon lu mat a bàyyi xel la ci njëmbatum garab ak maanaam ji lépp loo xam ne am na njëriñ. ba tey rek ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jëmbat garab yi ak ji lépp loo xamante ni dina amal njëriñ ab julit. hadis bi ñu ngi ko jële ci Muaz ibnu Jabal mu jële ko ci Anas al-Juhani radiyallahu anhuma mu wax ni an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man bana bunyanan min xayri dulm wala atida aw garisa garsan fi xayri dulmi wala atida kaana lahu ajru jaarin man tafaa bihi min xalqillahi tabaraka wa taala. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nee na képp koo xam ne tabax nga wala nga defar kër te bi nga ko defaree lépp alal ju lew la tuuñu jëloo alal jàmbur def ca jëloo pàkku jàmbur tabaxi ko lépp lu lew la wala nga jëmbat genn garab wala nga ji dara te tuuñu te jalgati woo ca nee na loolee de danga ca am ay tuyaaba la fekk doomi aadama yi ndimbindaa fa ni ñu ngi cay jariñu ba keroog yomal xiyaam. kon loolu mbokk yi war naa tax ñëpp gën a góorgóorlu ci di jëmbat ay garab ak di ci soññe ndax loolu kat kenn ku ci ne danga ne seew ëllëg yomal xiyaam wala boo faatoo bar sax la nga fay dunde tuyaaba yooyu lu mu ñëw rek loo fa fekk rek danga ko xeeb ci jëf joo xam ne bi doon nga ko jëf fii ci àdduna. bokk na ci liy soññee loolu rek beneen xadis ngi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. xadis yi bari na lool yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam da ko wax li jëm ci rek jëmbat garab ak xiirtal jullit yi ñu gën ci góorgóorlu mooy sadaqa jaariya bi. xadis bi nga xam ne moom mboolem li ñuy wax ci sadaqa jaariya mooy cosaan li fa an Anas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala sab'atun yajri ala al abdi ajruhunna ba'da mawtihi fi birrihi man alima ilman aw akra nahran aw xafara bi'ran aw xarasa naxlan aw bana masjidan aw warisa mustaxafan aw taraka waladan yastaxfir lah sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nee na juróom ñaar ñii kenn ku ci nekk lu ci waay def rek tuyaaba jëlalay fekk fa nga tëdd ëllëg yomal xiyaam. juróom ñaar lañ yool ba foo man nekk rek ci ëllëg yomal xiyaam dalay fekk. ba ci jëkk nee na ki aman xam-xam xamle ko ngir yàlla la fekk xam-xam boobee nit ñaa ngi ciy jariñu rek tuyaaba ji da ko fay fekk ci ëllëg yomal xiyaam fa mu nekk wala barzaq. wala koo xamante ni bii gas nab teen wala mu fekk fu nit ñi wuteem ndox mu fexe daal jàppandal ndox ma xëy mooy xëcc tiwe yeeg yooyu yëpp rek aw akra nahran la wax sax
waaye da nga koy gën a yaatal dugal ko ci li xew ci jamono ji yëpp gasu forage ak xëccal nit ñi ndox ak may ci sa robinet wala ngay fayal nit ñi seenum ndox ak yooyu yëpp da ci dugg. wala nga gësab teen wala nga jëmbat genn garab nax lan mooy tànn aw xarasam nax lan la wax, waaye nga jëmbat rek garab gu mu mën di doon te muy am njariñ. wala nga tabax jàkka bàyyi fi nit ñi ci julli, wala nga doon am kaamil boo xam ne danga cey jàng wala ñu doon noonu la ko, wala nga bàyyi fi doom joo xam ne bii dalay ñaanal boo fi bàyyi ko. nee na lii lépp ku ko fi bàyyi foo mën a nekk ca barzaq ak ëllëg yowmal xiyaam tuyaaba ja la fay fekk. kon loolu soññee la ci rek ci xeet yooyu yëpp muy albaaqiyaat saalihaat ñenn ci lañ koy dugal, waaye comme dañuy wax nag tey ci njëmbatum garab rek ak tuyaaba ji ak li mu mën a indi nit ki ëllëg yowmal xiyaam moo tax ñu ko indi xadis boobu. ba tey rek ci xeeti jëmbat garab ak soññe bi ci yent andi ba tey rek kon niñ ko waxee léegi ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soññe gu muy soññe moom sallallahu alayhi wa sallam ci jëmbat garab ak mbay ak yu demee noonu muy liggéey yoo xam ne am na barke loolu. yonent alayhi salaatu salaam waxan na ni sallallahu alayhi wa sallam maa akala ahadun taaman qattun xayran min an yakula min amali yadi. nee na nit jëfandikowul mooy lekkul ci ak lekk lu gën la mu liggéey ci loxoom. wa inna nabiyallah daawuda alayhi salaam kaana yakulu min amali yadihi. yonent yàlla daawuda mësta lekk len lu dul la mu liggéey ci loxoom. ba loolu taxan kon sunu mag ñi bokk na ci métier mi ñu tànnan mooy mbay, ndax mbay doon na liggéey boo xam ni waxuñu rek li ca nekk ci ay njariñ ci jëmbat gaak njimbaak ak dundal suuf seeg yooyu yëpp di ay jaamu yàlla, waaye dana dimbali képp koo xam ne bi yaa ngi woo yàlla wala di ñaan yàlla, loo ñaan yàlla rek yàlla dina ko nangu, ndax liggéey mbay wala liggéey ci sa loxo dafay doon li loo xam ne lu barkeel la. moom la yéen nee na amalul yaddi iza kaana zar'an fa huwa atyabul makasib. moom la yonent bi wa afdaluha. yonent bi nee na liggéey ci mbay wala ji wala jëmbat ay garab bokk na ci yi nga xay ni bi looy fàggu moo ci gën a tey moo ci ëpp barke. kon mbir la moo xamante ni bi kenn ku ci nekk war nga ko def sa yitte, du jamono ji rek wala bis bi ñu woote rek ngir waajale ko màggal Tuuba ak ci Sénégal gi yëpp déedéet, waaye kenn ku ne war nga ko bàyyi xel. lum néew jullit bu nekk foo mën a nekk bis boobu wala ci ñaari bis yooyu bu doonte la genn garab la sax nga jëmbat ko te it di ko bàyyi xel jamono yu nekk ci waxtu yu nekk, ndax lépp njariñ lay doon ak jaamu yàlla lay doon. yal ci yàlla defal dégg ak topp te màggal gi fekk na ci jàmm, te yàlla defal na kàttan gun ko ci jaamu, te leen ko jaamu yal na ko moom nangu moom borom bi subhanahu wa taala. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bi amanillah bi ajmaal jàmm insha allah.